asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk ñu ni topp mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci ayaatu kursi yu waaye muy secret boo xam ne li ñuy wax secret xeex la ci wàllu baatin maanaam secret xeex la ci wàllu baatin ci misaal nga am koo xamante ni daf laa tooñ nga bëgg kaa teg ay jafe-jafe ci lu gaaw lii boo ko defee mën na tegale ay fan de nelaw du ko man nelaw même bu naanoon ay doom du tax mu nelaw secret xeex bu doy waar bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow muy soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gul ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga jokkoo ñun ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ bu fekkee ne nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp yi man ngeen ñoo contacter ci numéro yi groupe yi nag du gratuit am nay sart ñi nga xam ne dañoo am ay laaj yu ñu bëgg a laaj mën nañ ko bind ci commentaire yi incha allah rabbi dinañ leen ci tontu ci kaw mu nekk lu teggu ne rek mbokk yi secret bi ku ko bëgg a jëfandikoo nanka ngay def da ngay bind ayatu kursi xëy na nag ginnaaw secret xeex la te ñëpp bokk di yam te YouTube am penc la te penc nag kenn du fi dugal lépp am na secret yoo xam ne bu ngeen gisee ñu koy dugal ngir gëstukat yi joxañ leen na leen li ngeen bëgg kat am na fee ñu dox jëm ca waaye jékkun njëkk ñëw indil leen na leen li ngeen bëgg ngi nii am leen déedéet secret yëpp bare na ñuy kaas naan secret yi ni dugal lépp du mat fekk na li tax du mat dafa am yoo xam ne dafay xaw a dangereux tuuti yooyu kenn du ko dugal ci mbéj man boog du ma ko def ki ma contacté nag ñu waxtaan ma xam ne kii da kaa yayoo te jublu ci ak lor boobaa mën nañ ko kaa jox ci lu dul ñu koy sartal dara secret bii nag da cee bokk yow mi nga xam ne da nga ko bëgg a jëfandikoo du ma la wax nag lii ci lan lañ koy bind ak nan lañ koy def déedéet ndax secret bi lori kese la ñu leer lay wax wa beneen ayatu kursi allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la taqsuhu sinatun wala nawmun nga yaatal miim ki dif turu ka nga bëgg a alak ci biir am noo ko def kooku feek dindi woo lii nelaw du ko man lii maa la ko wax